lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV ak yu la 2STV vision autrement mbokk yi xoolal ci biir arène nationale ba tey lépp ci lamb suñu cosaan lépp ci lamb suñu culture lépp ci lamb wuy ma Modou Baye Fall moom moo production moom moo xew la tey fii ci biir arène nationale mbokk yi samedi le 17 décembre waxoon naa leen ko maa leen ko diggoon diggante Talfa ak ki nga xamante ne moom mooy Sokk bu ndaw rakk la ci Sokk rakk la ci jiit li dafa doon lu bëri waaye Lex baal ma dugg ci biir wuy ma jël li fi nekk ci biir jox ko Pa Amadou Mbaye le grand monteur wala ma jox ko Karaaka mu jox ko ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre sur la Bantamba TV ak la 2STV live on direct ngeen cons ko mooy seen mbégte ndax mooy suñu yitte maa ngi leen di béggee wuy ma di leen ñaanal jàmm ju bari ndax jàmm ci la lépp xaj wuy ma anglais when you happy together yàlla na ñëpp am dafa wóor de waaye am lee boo jaay ko jënde ko jàmm yox la jëli ko Lex yox la asiko balama dëggal xale yi asiko balama wo asiko balama wayo asiko balama wo asiko balama ni yaay jaar nañ yaa ngi ci forme waaw macha allah naka sant yàlla waaw lépp taw feex naka tey waaye tey waxtaan nga àndal de wax moo tax tey lu wex xatt laa koy indil li ma entraîné ak Moussa Mboub xajul ci kaw meeg safara buy gi ñëw dooleel ma mais nga mbooroo am problème yàlla xam na loolu billaahi wallaahi tey koppati bi nga def waaw noonu la demee billaahi maa ngi lay dégg waaw ñu ngi lay ziar waxtaan ci lan nga ne waaw maa ngi nii nag instant retour roy waxtaan ñëw na instant géwél yëpp ñu ngi sama ginnaaw instant pare naa pour ñëpp nag mbokk yi ñaari xale yaa ngi lay to doomu parcelle song na ko song na Fadam 2 doomu parcelle ak Fadam 2 rëpp na Fadam 2 rëpp na Fadam 2 ana Fadam tuumu mag doomu parcelle ak Fadam 2 ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar ndeysaan lambi gone lambi xale jàppante nañu doomu parcelle bal na ko lan la bëgg a def Fadam 2 ak doomu parcelle ñoom ñaar Fadam 2 mi ngi sànni ay coup Fadam 2 bii wute Fadam 2 expert waaw Fadam 2 yaa daan sa bopp lii lan la ba jàmm la waaw doomu parcelle daan na ko waaw yëkkati na loxo yi ndeysaan xale bu gëjoon ci lamb te nekkoon ci yoon kooku mooy doomu parcelle daan na jël bu rëy waaw ndam moom noo ko yow yow kii lan lay def ni yow waaye daan nga booy bi waa yow kii lan lay def ni yow Lex Prince ngi noonu doomu ginnaaw raay la maa ngi lay nuyu. maa lay fay Baye Balla naka moom. sant rek. tey loo indi la morale. waaw la morale bon ànd ak waa ginnaaw raay waaw. lan nga indi xeex wala bëre. waaw tey indi nañ ñaar yóbbu ndax lamb la dañuy xeex dañuy bëre di ñaan yàlla may ñu ndam rek. tey ñan ñoo la indi. waa ginnaaw raay ñoo ma indi kaa ñii ñoo tax may reyante barki sëñ Bamba ñii ñoo tax may bëre ñoom laa bëgg a indi roi des arènes bi pour ginnaaw raay waaw man amoo lu ginnaaw raay doomu ginnaaw raay la doomu gitoo yaa ngi noonu mais Lex jëlal lii xoolal xale yi waaw reer bi daan bi dama kër Modou Baye Fall reer bi naa fi ma ko teg maa nekk xale maa bu dool maa moom xoolal li muy indi li ma ko indi wala doom parcelle yaa koy maa ngi ñëw lii des moo ëpp Gambie yoon bee neexul moo tax gars yi ñëwuñ mais kontaan naa ci yow yaa ma gën a xam kenn du la wax sama xarit bi. Faga 2 ak booy parcelle ak doomu parcelle. Faga 2 parce que booy bu koy Fadam daa toog dóor fees est-ce que comprendre mais arbitre dañuy yàq la parce que booy du ñu préparé seen combat boobu du ñu yàq. sant nañ baax. jóge nga ci Jacob Baldé fan nga jëm. nooy saa yi gars yi wax rek mbër yaa ngi talaxo ku ne yaakaar ne yoon la maa leen di xaar ku ñëw baax ku ñëw ma defaral ko. sant nii rek doomu njaago bi doomu grand bi doomu parcelle waaw noonu la demee waaw ngi seen nga tëb nga ma doon laaj mooy la mooy 1000 francs ku sent nga tëb waaw mooy 1000 francs sent nga tëb waaw ku sent am na beneen ku sent la
non sant nga wëjës am na kenn nga tëb am na waaw noonu la maa ngi lay bëgg ñoo ngi lay bëggee mais keroog dama la gis ci signature bi nga mel ni ku xeeb sa adversaire non xeebuñu ko sax xam nga rek bu ñu nekkee signature lañ ne parce que dañoo woo foofu pour ñu jaay bis bi loolu kese la mais man amul kenn ku may xeeb sama frère jox naa ko jox naa ko cër bi ma ko war a jox instant yi wax waruma quoi dama sonn dama jóge si ay tolof fi métti billaahi mais sëñ Fallou non tey dama koy jëfee tey laa koy jëfee ba ñëpp xam ne jëfee naa ko incha allahu rabi man doomu Mboor laa dëkk ci ndey ci baay man duma fa wàllu yande doomu Mboor laa man amul xelal nag waa Mboor duñ fooye lamb man damaa gëm sama bopp guddi Mboor mais ci loo ne maa ngi si jàmm Baye Balla mais ana Liis mu ngi si wàccaay ana Laurent ngi am nga ay bés yu mag nag yu mag a mag sax mais loolu du bis tegle bés yooyu du métti bis la comme yeneen bis yu fi jàll rek yàlla baax champion waaw maa ngi si jàmm nee na man moom ëpp doole dina xam ne ku mu dajal nag kooku ndaanaan la kooku kenn du ko wax si làmb ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi mbokk yi ndeysaan arbitre bi day wax ak ñoom da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ da leen di wax ne sifflet moo leen di boole waaye sifflet moo leen di tàkkale loolu lépp ci règlement la bokk arbitre bi loolu la leen di wax ndeysaan day laaj juge ndax pare ngeen waaw juge pare nañu laaj na Sey Jàmbaar ak Ndiak Zo ndax pare ngeen ñu ne ko waaw pare nañu arbitre bi sifflet combat bi ñaari xale yi di lewtoo ña ngay lewtoo ñoom ñaar ku ci nekk pied droit nga jiital ñu ngi lewtoo mbokk yi Ndiak Zo moo ñu wan ginnaaw Sey Jàmbaar moo ñu wan kanam ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Sey Jàmbaar ak Ndiak Zo ndeysaan combat bi damay ragal ni benn congo lay doon waaw jël na tànk ba Ndiak Zo jël na tànk ba Ndiak Zo jël na tànk ba laay la Sey Jàmbaar bañ na Sey Jàmbaar Ndiak Zo kor na tànk ba rek tu bàyyi laay la waaw da lay daan da ngaa téye ci tànk bi waaye xalaatoo Ndiak Zo li nga bëri de expérience boo jàppee sa tànku adversaire da ngay xool bu baax li ngay def lan la parce que moom tamit xel la yor ne yow di xalaat ndeysaan Sey Jàmbaar daan na Ndiak Zo ndeysaan Ndiak Zo ma ngay jàpp waaw daanu na waaye ma ngay jàpp waaw xam naa daa am mbetteel dafa gaaw ñun reporter combat bu gaaw rek lañ soxla. waaw dëgg la parce que ñun ay xale lañ li ñu entraînement lay ñëw appliqué quoi loolu rek la di nuyu sama papa day sonn si man bu ma échauffé wu su ma ko xoolee sax sama yaram day daw moo tax du ma daanu. paa bi moo lay indi. waaw mooy sama papa. booy bëre. ñoo bokk ndey ak baay man. rakku Petit Lo laa. Petit Lo waaw. ñoo bokk ndey yow booy ana waa Thiaw leen. waaw ñëpp a ngi fa waa. bëri na la benn. tey day football final moo tax ñëwuñu mais dafa am lu ma waxoon si signature bi loolu stratégie la ndax booy may signature dama ne ko sa équipe am nañu ma fa xam loo entraîné wax nañ ma ko mais loolu bataille psychologique la ma dox ma pour jaxase xaw ma fa kenn mais loolu rek laa doon rectifier fii nii quoi. Ndiaga Dollé. mais Baye Balla bëgg naa la lu bëree bëri. nee na ko waa. sant yàlla Baye. mais Ndiaga Dollé foo ne. mais maa ngi fi Baye Balla gars yi dama moytu rek dama fi bàyyi te du yoon. moytu bu yàggee est-ce que dina baax ci Ndiaga Dollé. non xam nga Ndiaga moom taxaw bi pour loolu na gars yi ñëw ñu bëree ay Cobra 2 ay kii waay ay Pakala bu Mbour instant ñoo fi ne comme suñu adversaire quoi. yaa ngi laaj ku danser. ay Giri 2 suñu adversaire dañoo ñu bëri dañoo neexal ko moo gën temps maa ngi dem. billaay wallaay. Giri 2 ngay waxal. mais Baye Balla kontaan naa si yow. amal jaamu doom yaay. Baye Balla. naxamu. waaw sama maam moo ma jox bii gaan. billaay naxa waa. waaw sant yàlla bu wér kay. da nga ne tekk rek lan la. waaw mooy yoon. waaw bis bi xam nga moo ko laaj quoi tekk rek ànd ak day mooy loolu. dafa am bis yoo xamante ne tekk nga war a def. waaw noonu la demee nag mais kii waa ji nii pour moom du tëllandee de bu ma ko jàppee foxos joxos rek. ndax doo wax. tey du ma wax. lan moo tax. wax jeex na jëf moo fi des. da ngaa bëgg a jëf. waaw. bés bu toll nii nga xool ci tribune bi ni mu mel. xale yi ginnaaw raay topp la nga ne doo wax. non du ma wax tey ñii victoire rek laa leen amal te incha allah damay am ndam bu soobee yàlla. nga war a bëri tey bés bu toll nii sokk nekk sa ginnaaw sama nga ne doo wax. doo wax ak Talfa. dégg naa ci stade bi nga nekk di defaral gaay rek. xam nga yow ya ngaa sob lu gaay yi nëbb ba yaa koy génne waaye nag noonu la dafa nekk sa deret dama xam ay famille yëpp mbokkam yaayam ak magam ak ñëpp waaw ñaan andi wuñu fi dañuy ñëw ànd ak moom pour yàlla may ko ndam. man mi maa la xam-xam fi nga bokk. yaa ma xam moo tax yaa ma feeñal Baye Balla. ana waa Linguère. ñu ngi fa fay nañ la ñu ngi lay fay bu baax.
maa ngi lay bëgg. yow yaay jinne caméraman yi yow yaay jinne reporter yi ndaanaan li yàlla na la yàlla defal jàmm. ñi am seen fay ñooy booy baala yi booy jiboo géej waa ñoo nekk nii bilaa walaay booy ndaw sama lamb lépp ñoo ci sonn daj lu ne bilaa walaay taalaay li may def lépp ndax ñoom la yàlla ma yàlla may ndam ma dama yëw ni leen ko fi daala Bas Ndiago moom moo féete sunu ndeyjoor Gaz bu Boy Niang moom moo féete sunu càmmoñ ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Gaz bu Boy Niang benn barak mbooloo Bas Ndiago Diamaguène mbooloo wala Diamaguène si Kambaaw lañ bëgg a def ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar arbitre arrêté na combat bi kooku ajar su ndiki cuun la nee na géew bi atte tooñ la ndeysaan bi laay wax nga dëgg njaboot du seetaan njaboot seetaan sax waru ko bu seetaanee rek mën naa ñaaw Gaz bu Boy Niang ak Bas Ndiago waaw waaw laay la laa Bas Ndiago daan na ko Bas Ndiago waaw waaw xool ko waaw waaw jëlal ndeysaan Gaz Boy Niang daan na ndeysaan Gaz bu Boy Niang daan na waaw waaw ndeysaan ki ko indi noonu mooy indi Laurent Ndiago ki ko indi noonu mooy indi Liss Ndiago mag la ci Laurent mag la ci Liss Ndiago doomu Diamaguène la ndeysaan alu badu lay ndurool mbër mi te xale yi xamuñu alu badu waaw alu badu moo woon voilà nekkoon ikiri Ndakaaru waaye xale bi mu doon bëreel Baye Balla dafa doon bëre ba pare man di bëre foo ko fekk sërëm mu ngi ci saagam moom Bas Ndiago booy bi non ne ko gars yi bàyyi xel de lu leer laa la wax bëri bi doy na loolu te gisu boo xoolee day entraîné ma ngay njaab loolu la ma waxoon léegi nee na ma adversaire bi da ko ne woon maa la ëpp doole ëpp doole daa tax a daan waaw waaw day njaab waaw loolu dafay baax ci mbër man dama koy bëgg loolu boo bëri ba daan da ngay bajantul waaw li nga waxoon léegi moom nga def barki Seydina Maam kii lu ma liggéey du pour moom barki yàlla laa wax man dama am tardement si lamb rek waaye lu ma liggéey du moom man fii maa ngi ñoom séddale woon barki yàlla laa wax maa ngi gërëm sama mbokk njaago yëpp di gërëm waa Bëlëgis waa ba Pool waa ko Ndong maa ngi gërëm sama waa Kareet bu baax sama mbokk njaago yëpp maa ngi gërëm maa ngi gërëm sama mafia bi sama troisième combat si njarte kéwél laa gëj a bëre maa bëroon commando bi ne ikiri Ndakaaru maa ngi gërëm sama waa Gale bu baax
di gërëm sama mère ko ñoom Tamori Fall ak ñoom Tampi Ndaw ñoom ñëpp aw ma seen fay maa ngi gërëm sama benn doomu ndey daa gën a àdduna maa ngi koy ñaan yàlla ko yàlla xaar aji mu doomu turandoo la la tudd gis nga kii papa la ci man ku jigéen ki jur baayam ku jigéen ki jur yaayam moo sama baay bi ma jur a bokk ndey ak baay ku jigéen ki jur yaayam ku jigéen ki jur baayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baayam la kii ko sa doom bu leen waaw dafa leen ko ñaan ñëpp xam ana Malick président Malick Gakou dini toppe doomi gar mi yaa ngi ci yow muñ lu metti lool sey na bu mooy sa yaay man Malick Gakou du laay man Malick Gakou laay Malick ñi doo seen moroome samba yaa ngaan jaay bu man sa morom daan président Malick Gakou yaa ngi jàppale sama doom yaa ngi jàppale Xaadim bi ma woowee ne ma lu xew ma ne ko lii moo xew mi ne ma maa ngi ñëw ci yow ana Malick Gakou bokk yaayum ambulance Malick yaa jurgel ko nopp nangu barki dem moo njaay ma xewa ando ambulance yaa ma yóbbu sa oto yaa ma yóbbu barki Demba Njaay ci spécial hôpital ci spécial noo yendoo woowal leen ma ambulance man ambulance dolaay ndeysaan arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi Lex ndeysaan arbitre bi da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ waaw ma ngay laaj juge ndax pare ngeen juge pare nañu ñaari mbër yi pare nañu arbitre bi sifflé na combat bi Bébé Reug Reug ndeysaan moom moo ñu féete kanam dafa leet 2 moom moo ñu wan ginnaaw déedéet les 2 moom moo ñu wan ginnaaw moo koy seere noonu ndeysaan gis nga corrigé pour li mu bëggoon mu yàqu léegi les deux gis nga li mu doon jéem a tànn yàqu na mais ba tey mi ngi ci biir combat bi moom mais ñaari xale yi dañoo neexoo ci taxawaay ba pare ñemente mais loo ci mën a dégg dañuy bëri si lii lépp du dëgg si ñoom dañuy bëri si ñoom ñaar ñëpp yàgg runkum daje dañuy bëri si Baye Balla man maa la wax lu mel nii ndeysaan ñu ngi léewtu Bébé Reug Reug ak les deux waree bara jonn xam nga xale yi boo leen préparé bañ entraîné normal dañuy ñemente dañuy ñëw li bis bi laaj loolu lay ñëw def si muy nangoo xeex nangoo bëre moo leen dal ñoom ñaar ñii ndeysaan moo leen dal ñoom ñaar Bébé Reug Reug sànni na benn coup waaye dalul ndeysaan ñu ngi léewtoo runkum daje waaw dañuy bëre si Baye Balla parce que ay bërekat lañ ñoom ñaar ñëpp mais loxo ba mu téye Bébé Reug Reug loxo ba mu téye waaw parce que action bi mu bëgg a def il fallait que mu téye loxo bi mais nag lees mi ngi jéem a dindi parce que xam na ne carrément tant que ñu ngi koy jàpp ci loxo day handicapé bëre moom dafa teel a liir li adversaire am bëgg waaw parce que ay bërekat lañ ñoom ñaar ñëpp boo nekkee bërekat rek lépp lu sa adversaire def da nga koy xam ndeysaan Bébé Reug Reug ak lees waaw dañuy génn saako yi wala jël day am jël amul de ba tey jeexul ñaari tànk ci biti ñaari tànk ci biir ndeysaan ak les deux
kooku mooy kët si élage kooku sama kët si la loolu la yàlla dogal. waaw loolu yàlla da koo def. daaw de sasi ba mu galo ba mu baax. waaw première. le premier magistrat de la commune de Mbacké. ndeysaan xale yi dañuy bëri waaw action ba. jeexagul de laay ndax les deux da koy jeexal. jeexul arbitre bi arrêté na combat bi. beneen di woo entraîné boo ko defee. Bébé Reug Reug ak leer 2. waaw ñu ngi xeex ñoom ñaar. Bébé Reug Reug ak leer 2. ñu ngi bëre ñoom ñaar. waaw caxabal ba nañ dem Bébé Reug Reug bañ na leer 2 waaw laay la oh Bébé Reug Reug daan na ko dafa mën a bëri daan na ko doole doxul jàmm ba pare am doole doxul jàmm liggéey na ci combat bi doole doxul jàmm Bébé Reug Reug daan na waaw bi la gën a bëgg nag ndeysaan xoolal supporter moo métti xoolal yi waaw waaye lex jëlal lii waaw jëlal lii waaw daan dafa neex indi sa mbër mu daan dafa neex waaw rëdd jiggi waaw indi sa mbër mu daan dafa waaw Bébé Reug Reug moom dafa ndroog Reug Reug sax ndeysaan Bébé Reug Reug waaw nakamu sant yàlla mooy combat bu metti nga bëre bu neex bëre bi daan bi mais nag sa adversaire champion la waaw champion la maa ngi koy encouragé rek di ko wax ni làmb nii la tey da ngay am suba nga ñàkk làmb noonu la demee. tey moo nekk sa ñaata combat. tey mooy sama 4e combat 3 victoires benn défaite. ñëwal ma ci bëre bi. mais bëre bi gis nga ànd ak ñu mel ni ñoom Mbacké sama grand yu baax duñ ma may jàmm su may nelaw sax ñu ne ma jugal dem entraînement man combat bi nelaw mu ci amul fu ma ci dalloo sama yaay sax damaa yërëm billaay walaay mais maa ngi sant mboor yëpp ñëpp a jàpp si combat bi mais nag alaajim dawur ñoom ngañ ñëpp maa ngi lay sant di leen gërëm képp kuy mboor maa ngi lay sant di la gërëm di ñaanal Talfa nag ndam yal na ko yàlla may ndam waa Mesere gépp maa ngi leen sant di leen gërëm waa mboor gépp déggoo xale suñu bokkal amul ragal affaire bu war moom mi ne ba yëmbal la jógee yëmbal bu waa kese amul la xale ku dee sa yaay juraat buuba daanu waaw ñu ngi koy encouragé leer fekk na ne bisu defet du bisu ndam bésu defet waaw du bésu ndam moo tax mooy lool garaawul sant yàlla rek bëri na tey xale bu ndaw la demagut fenn mais ñu félicité Bébé Reug Reug jaajëf ñu ngi koy félicité jaajëf waaw baay bi bala maa lay ziar naxamu waaye ñu ngi si kawam bu baax ñu ngi nii billaay yaa gëj a bëri wala non bëri naa fi sax bu yàggut le 27 novembre mooy ci drapeau Omaro bi bëri naa ci mais xam nga yàlla baax na nii la xam nga nañ ñu jàppale rek ay xale la ñu. sama soxla mbër la bi muy nekk xale tout tànk la commencé ñëw stade Iba Mar Diop. non yow yaa ma yar lu yàgg dégg la barke alxuraan yàlla baax na lépp dina baax incha allah. Lex Talfa mooy dooree egg si noonu. il est 17h55 minutes. Talfa damay ragal ne nag tey ñu dagg ko lu bari ndax 16h lañ ko convoqué mu ñëw 17h55 loolu laay ragal xale bu Cambérène baa ngi noonu di dooree egg si ndaanaan la champion la. mën a bëri lool nag mi ngi noonu di dóor yëg si dara lamb la rek lamb laaj lool rek est-ce que xaalis bu du jeex dara waaw mais maa ngi lay fay ah waaw ma wàññiwul dara sarax du dara jël leen tibb leen lu ngeen mën tibb leen jël leen tàngal pomme banana tibb leen tàngal leket bi nag moo ma jaaxal leket bi grand téema laa may leket bi ah téema la koo may ah jël leen xoolal sarax la dara newu ci
leget ak tàngal. léegi la sarax ak tàngal. ak ay pomme ak banana jox naa ko gars yi. laa lex yow tam bu ma yoolee waay. mooy ndil yool damay wut ku ma ko jox ku ma ko sëf. Talfa daf ma bëgg échantillon la nu dee noonu. waaw. leget xoolal leget lan ma sarax ak ay lan ak ay fruits. gaa yi ko jël. fruits yi banana ak pomme ak lépp a ngi ci woon. fruits yi bàyyi ñu. non booy ñoo ko jël. sarax dañ koy bokk. mbër yi dañ mba géwél bi tey dañ koo sarax. Talfa moom ko leket Talfa man. Talfa. ah. kon Talfa dugg si na leketu fruits. Talfa defoon nañ du ñëw de. ku la sarax li Talfa. lan ak lan moo ci amoon. ay fruits yu bari. waaye coob nañ ci de neex na de leket bi nag bëgg nga ko jëlal ma may la. ay waay doomu ginnaaw raay daan na waay ndeysaan xale baa ngi noonu mbokkum ndey Fall bogo daan na ndeysaan xale bi daan na jële bu rëy waxoon naa leen ko de champion la bàyyi leen ko xel mbër la nee na roi des arènes la bëgg a doon nekk xoolal xale bi ginnaaw raay la jógee ndeysaan Boy Niang lu ko waral mooy ñii nii fu nekk topp nañ ma fa yàlla dimbali na ba mbawat bu ma dem dama koy tas dama koy toj daan ay mbër jël ay drapeau ñëw ñibbisi lu ma la waxoon sànq rek man aw ma lu dul ginnaaw raay man ginnaaw raay laa am doomu ginnaaw raay laa nañ ñu ne si gars yëpp ñëw jàpp ma indi leen roi des arènes bi waaw. roi des arènes nga bëgg a indi. roi des arènes bi laa bëgg a indi. tamit ginnaaw yàlla lépp sunu coach bi la naar sunu morom la mais day daj ay coono ndax ñun di sant grand frère équipe bi yu siy jàpp yëpp ñoom Père Bongo ñoom Ron. mais xam nga ndox la amul dara. dafa baax man sax boo ma joxee ma naan dama ne. voilà ndox la amul dara. dama ne waaw. tey journée bu rëy nga tëgg tey. waaw ñu ngi sant bu baax di leen sant yéen waa 2S liggéey ngeen si bu baax yàlla yàlla sàmm taxawu leen ci barke alxuraan.
ndeysaan arbitre bi sifflé na combat bi ñaari xale yi ñu ngi léewtoo ndeysaan bu baax moo xees moom moo ñuul moo nekk école de lutte Balla Gaye du ko mos a bàyyi. du ko mos a bàyyi ndax fi mu jàpp dafa baax. jàpp daa baax. ndeysaan bu baax mi ngi sànni ay hypercule Bébé Garga ak Bouba ba tey ñu ngi jàppante combat yi fi jot a jàll yëpp a gaaw ta neex. yëpp a neex. rawatina ñaari xale yi. ndeysaan mais booy lan la. mais Baye Balla boo ko xamee wax ma ko. barki alxuraan. man li ma jaaxal yéen ñaar da ngeen a bëre ba naaw. waaw man loolu avertissement yi bëri. man avertissement maa jékki-jékki. avertissement Baye Balla ñun ay xale lañ ñun suñu yaay ñoo tax ñuy reyante dugg ci làmb bëgg leen teral wala parce que Serigne Bamba kon arbitre yi gaan nañ xool lu yenu maanaa ñu di ko def quoi man su ma jugee gaan xam nga. waaw benn baraak ñëpp may topp gis nga fii nu mu demee nii barki alxuraan. lan ngay wax si côté. mais maa ngi leen di jégaluwaat baay di leen ma sow barki alxuraan. le grand monteur Fouta production laa taxawal kii moom moo taxawal combat Pokola Baldé ak Boulal. di ñaanal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm maa taxawal Pokola ak Boulal. journée ban nga fi mujjee fi maa mujjee serpent ak Pokola la mujjee. journée bu neex bu kenn dootul fan. bu amul fenn. ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi sekk ndaanaan ndeysaan doomu géwél bi xale bi yoof bi moom moo ñu won kanam Frambeur ndeysaan moo ñu won ginnaaw mbokk yi arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi ndeysaan laay la laa arbitre sifflé na combat bi ñaari xale yaa ngi léewtoo ñoom ñaar am na luñ ma waxoon fii ci biir arène nationale ci jàkkaarloo bi ndax tey danañ ko jëfe ah loolu nag ci kanam tuuti lay leer waaw ma ne lamp yi lu ko teree tàkk stade bi xawul lëndëm tuuti wala lamp yi nañ ko taal ndeysaan ñu ngi léewtoo ndeysaan sekk ndaanaan jël na tànk ba sekk ndaanaan ak Frambeur jàppante nañu sekk ndaanaan ma ngay jël tànk ba sekk ndaanaan fa nga ko takk sekk ndaanaan Frambeur mooy tun ñu tegal la 16 Frambeur mooy tun ñu tegal la 16 Frambeur ak sekk ndaanaan ak Frambeur ndeysaan jàppante nañu sekk ndaanaan ma ngi koy bëgg a tegal 16 Frambeur bañ na ah ndax dañuy génn saaku yi génn nañu saaku yi laay la mu bëggoon oh Frambeur sekk ndaanaan loolu tànte nga ko ay yoon sekk ndaanaan Frambeur sekk ndaanaan mi ngi dóor ay coup hypercule sekk ndaanaan loolu tànte nga ko ay une fois ngir tegal ko see jàllul est-ce que doo seeti leneen wala dina jàll wala du jàll
ku wànnent di mu jékki gëtam waaw waaw wax naa la ko seeti nga ko ba sonn jàllul seeti leneen fekk ndaanaan ak Franc mbër ndeysaan jàppante nañu xale yi des fois da nga leen di yërëm day sedd lool ñu summeeku ndeysaan di dóorante ay gut bañ di bëri bëri bu métti waaye nag seen choix la yéen a ko bëgg yéen a bëgg làmb ndeysaan seen choix la laay la takk na ko moom sekk ndaanaan ak Franc mbër sekk ndaanaan dafa bëgg sulli waxtu wala lan nga bëgg fa mu jàpp waaw téere ba dama bëggoon am na ko wala téere ba sekk ndaanaan laay la ndeysaan sekk ndaanaan ak Franc mbër jàppante nañu ñoom ñaar bëri nañ combat bu metti vraiment wax dëgg yàlla amateurs yi bëgg nañu waa supporters yi bëgg nañu waaw ndax bi ba dana ko tante waaye sekk ndaanaan doole waaw doole Franc mbër indi na doole ci combat bi dafa indi doole arbitre bi atte na lu waral loolu ay riir lan lañ ko war a sange ngir mu jak Franc mbër laay la Franc mbër sekk ndaanaan laay la waa lu xew lu xew nee nañ booy bi daan na waaw Franc mbër daan na non Bantamba TV avec collaboration ak Bawol production ak Bawol TV ak 2S ñoo fi ne ren lañ koy bomb ba mu tàng jër surtout le 11 février. Lex Mamadou Mbaye le grand monteur maa ngi jàkkaarloog Abib Mbaw automobile tey moom la ñu tuddee drapeau maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay waaw ñuy siyaar bu baax naka coono yi. ñu ngi sant bu baax. maa ngi nuyu axlu Lambou di nuyu Modou Baye Fall ci drapeau bu rëy bi mu ma tuddee macha allah di nuyu Bantamba TV ak 2S bi ñoo ngi siyaar ñëpp di nuyu promoteur bi Momo production di ko wax maa ngi siyaar bu baax di def di kontaan bu baax ci lu rëy lii mu ma defal. première dame tey nga ànd ak sa alaaji ñu tuddee ko lamb tey ban yëg nga am. ak kontaan ci rek parce que Habib dafa nekk nit bu baax nit bëgg nit mën naa ne sax nit ñi la. tey dañoo fekk li nga xamante ni moo gën ci man gënal ma ko am ci kontaan lool Baye Fall jël bés bu toll nii tuddee ko bés nag du tuuti borom lay tollool kii sëtu la tal ko du mbaaxe la Amadou Tall ak Marème ak Daour Bigué maam mu mu am wàllu yu la maamam moo ne woon diggante Serigne Touba ak Seydil Hadji Malick ku ma sër di ma laaj xalaat dama am beneen bët bu ma lay xool waaye tey sunu xol dafa sedd ndax Baye Fall yow xam nga ne Baye Fall la def na loo xamante ni si dafa innové ndax kii di Mbow automobile ubbi benn société fii ci Géejawaay jël ay emploi ah non kooku danga ma koy may ndax borom télé bi sama mag la te yow sama doom nga léegi nag bu yàlla dogalee mu ubbi société bu tol noonu di góorgóorlu ba sunu borom dogal borom làmb ji am ci moom confiance jox ko bés bu tol nii Baye Balla dama lay wax ni la liggéey rek a wóor. Découvrez champion tey dama la gis nga ànd ak benn parrain ñëw ci biir stade bi lan moo ko waral. Baye Balla maa ngi leen nuyu di nuyu waa Dalifort ñëpp rawatina képp kuy soppee Découvrez moo ngi lay bégee waaw dañoo tuddee sunu mag sunu xarit sunu lépp muy Modou Ngom wax dëgg yàlla newu fi ñu teewal ko fi andil ko drapeau am parce que sunu lépp la looloo waral teewaay bi. man moo Diouf laa tudd may président école de lutte Dalifort waaye
bu ma ñëwee tey gis bu jël génération yu ndaw yi dëkk leen lamb ji mel ni dañ koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam Modou Baye Fall aussi ñun mënuñu ko fay parce que boo gisee tey ñu def délégation ñëw parce que dafay jàppale xale yi ñëw kaw Gourdin ñoom ëllëgës école bi yëpp lay jàppale kon bu amee bés say voyagé nekku fi dañuy ñëw représenté ko parce que dafa nekk xale bu baax bu yaru mais sànq dama la gis ngeen di xëccoo bu métti ci kaw tribune bi lan moo ko waral. non du dara lamb la rek lamb moo baaxoo loolu. gars yi ana moo ja ana moo ja maa ngi waajal muy waajal ay mbokk maa ngi waajal saa mbokk. waaw Bour Gueweul mi ngi lay fay. drapeau Serigne Mbacke Diong. waaw drapeau Serigne Mbacke Diong du yomb Serigne forte délégation nag bis bi ko Modou tuddee da ko yëg fonk ko lool moo tax tey jii bàyyiwul kenn HLM mboolem ku mu bokkal di jaay tis yi mboolem ku mu bokkal di bokki bokkam di wóolareem di xaram di am di jàmm àndaan naag ñoom ñëw fii si stade bi sargal si Modou lii mu def nag ala daw me na Serigne Mbacke nag mooy Serigne Mbacke jàmbaar la Serigne Bamba rek liggéeyam na yum doom bàyyi doomeeru ndey jong demal waaw ñu ngi lay ziar bu baax di sant yàlla bu baax di julli di sant ñëpp di gërëm ñëpp Modou nag dafa nekk sama goro sama rakk lay denc di tëgg lu toll nii tuddee ma ko ma am si mbégte bu yaatu. Modou Diop lan ngay wut ci stade bi. waa tey damaa wuy si sama doomu ndey tey damaa wuy si ki gën si man damaa wuy Cheikh Mbacke Cheikh Mbacke xale bu teral ndeyam Cheikh Mbacke xale bu yaru bi Cheikh Mbacke xale bu baax xale bi am référence réew mi am jom bëgg ndeyam sama waa ji ngalam lay wàllee loola tax moog nga ko muy sama doomu day sës si man dëkk tëdduma rek di ma jox ay yére di ma jox ay dàllam ko bu ma déggee tëgg na neew ba bésam dama say mel ni maraako mawti dama say mel ni buraake di ko ñaanal yàlla na ko yàlla def la fa cat bés bi yàlla na sedd guy yàlla na ko yàlla fa cat di gërëm ay doomu ndeyam ñëpp ko tar ana sa tey damaa bàyyi sama soxla tëj sama kër yaay ndax moom yaru tabe yàlla na ko yàlla diwaano kaanu ka demba inda yakum waaye xaar damay bañ a yàq way wi de ñoom imam Abdourahmane Thior naan ma sunu way wi nga yàq borom baasul ak baasaar caalaan jirnda firdawsi ak kaadu ak silmang imam Abdourahmane Thior sama xarit nit ku baax barki imam Zera Fall lu garaaw laa lay wax sama sëriñ imam maa ngi sàkku ñaan yow boo ñaanee lépp baax ndeysaan laay ñoom ñaar dañoo ñemante de moo tax li ñu waxante lépp ndeysaan jàppante nañu Mbengue Mbor ak Safara jàppante nañu ñoom ñaar dañoo waxante lu ne. waxante na lu ne ndeysaan moo tax Mbengue Mbor boo xoolee ñoom ñaar leen lu ci nekk rek ndeysaan nekk na loo xamante ni lu am solo la moo tax ñoom ñaar dañ ñu runkum daje ñoom ñaar te boo xoolee ki nga xamante ni nii mooy laay moom moo koy ni moom Mbengue Mbor bàyyee ko fële ca néegu caaro ya moo tax ndeysaan waaye kii jógee géejawaay fa mu bàyyi ko dañoo mandi lamb waaye géejawaay it dañoo mandi lamb ñoom ndeysaan ndax ndeysaan écrit Mor Fadam la bàyyi ko Safara sunu càmmoñ Mbengue Mbor sànni na benn coup waaw ñoom ñaar dañoo ñemante waaw jàppante nañu Safara ak Mbengue Mbor waaw dañuy xeex koral ma ko duru mu dur la ilaha illallah Safara daan na ko waaw di xeex di contrôlé wu baax na Safara moo daan Safara daan na Mbengue Mbor c'est que man dañ bëri non bugguma mbër mu bëgg a humilier adversaire waaw parce que dañ bëri sëkk ngeen nga woote jàmm ci waaw jot na ngeen nga woote jàmm ca caaro yi waaw fitna kat mooy fitna rek yow saytaane nga yow mi yaay nitu fitna yow mi yaay nitu fitna dama lay wax yow yaay nitu fitna ndax soo waxee lii nga wax mooy nitu fitna bi ndax saytaane nga sa sikki mu saytaane bi nga wax dimbali ma saytaane nga loolu nga am ay nitu fitna nga lan laa nekk nitu fitna du ma tooñ man tooñu ma ko suquma moom dara dafa yaru maa ko yar sama boy la maa ko yar sequma ak moom dara man ba léegi xaw ma affaire nu mu demee billahi wallahi wa taala ba léegi xaw ma nu mu demee duma pourquoi man may baayam yar ko nga ama su dee maal tooñ Xaadim Njaay juboo ngeen waaw xam nga yéen de ba tey man Xaadim Njaay man jàppalu ma ko dara ndax samay rakk laa am samay rakk ku laal samay rakk laal ma ku laal samay rakk laal ma géejaway laa am géejaway laay tiitaroo yàlla def na ci jàmm waaye nag dañoo seq combat yéen ñaar xam nga lan mooy fay seen diggante waaw
combat bi taxaw. waaw man su ma fayul dara seen diggante. su ma fayul dara su ma fayul dara sax ma bëre ak moom. yaa ngi may tif. chaque jour su ma lii moo may jot lay jox. yaa ngi may tif bi. wuy ma yàlla na yàlla suturaal te musal cat dañoo jëm ci ay bis yu mag loolu lañ taluñu xuloo. waaw yaa ngi may tif ci bis yi lañ jëm. yan bés yu mag bàyyi li ngay def ci bis yooyu lañ jëm. ak Balla Gaye ngay wax. doo wax li ngay wax dama bëgg a ñeme. non man pour man bis boobu du bis bu mag sax. grand contre petit. grand ko fan mooy grand contre rien face à la jeunesse. kon jéem a merci beaucoup d'accord naa. d'accord naa yàlla na ci yàlla yóbboo ak jàmm ba bis ba le premier yàggul dana jàkkaarloo ci fan si Balla Gaye 2 yëpp at fu kuy ñaan Balla Gaye 2 fu mu nekk xam nga ñun suñu supporter ay noble la ay VIP lan lan su bis ba day ñëw jënd billet bu cher sañse lu rafet jënd crème fu seeree jënd boisson ñu bëre bi daan bi yàlla mu suñu cat di ñaan sama doom le 25 décembre tam mooy bëre sur dem ca la 14 yàlla may ñu ndam Guédiawaye Pikinaat après la 5 Guédiawaye way ci kaw ci kanam gis na sa ginnaaw àndal ñëpp ay xaritam wane nañu fonk nañu sëñ Mbacke ndax nit bisam ku ko ci ñëw fekk ko si fekk nga ko si lu rëy waaye kii bu ñu ko tuddee bis bi war na papaam war nañu tuddee ko bis bi yaayam war nañu tuddee ko bis bi waaye moom it war nañu tuddee ko bis bi ndax am na jom am na fulla am na fayda te bëgg na boppam dafa judd am fu mu fekk affaire bi waaye yàqu ko bi mu juddoo fekk yaayam am ci lu mu nekk dafa ñëw jàppale yaayam ci loolu mu nekk muy xale boo xamante ne xale bu ndaw la waaye référence la xale yi mu dëkkal dañ koy bàyyi xel ba pare di roy ci moom ñii muy àndal boo xoolee ñii mu àndal ay ndaw rek lañu nga xam ne ñoom ñëpp ñu am jom lañu yal na yàlla defal leen jàmm yal na seen ànd yàgg ci barki yonent bi suñu fierté nga ñun waa Grand Dakar dañ lay tiitaroo ñu ngi kontaan ci yow sëñ Mbacke Dione félicitation jaajëf. Alboury Birame moom tubaarkàlla yow sa baay ndax la fi bàyyi waaye bàyyi fi gaañ waaw kontaan naa ci yow ne mbokk yi arbitre bi si combat yi mbokk yi laa ilaha illallah e combat bi day gaaw bi su Thiam production laa ilaha illallah war na ko ndomba Talfa war na ko ndomba laa ilaha illallah Soko bu ndaw bañ na Talfa ak Soko bu ndaw wóor ndomba fan la yegg Soko bu ndaw fan la yegg waaw paa bi génn na ci laa ilaha illallah xale bi génn na ci lii paa bi ndeysaan Talfa ak Soko bu ndaw ndeysaan ñoom ñaar ànd nañu rëpp dañuy jógaat wala ndeysaan laa ilaha illallah Talfa daan na ko Soko bu ndaw Talfa daan na Soko bu ndaw ndeysaan Talfa daan na Soko bu ndaw waaw ña ngay fair play ndeysaan Talfa daan na Soko bu ndaw Talfa bëri bi moo bëri bi dafa bëri fu mu jàpp rek xam ne li mu war a def Soko bu ndaw tey lamb bett na ko non démérité wul parce que li mu foogoon ci xale bi
tey moom la gis ni indi tey muy mën a bëre jàpp na ne xale bi daa mën a bëre lool te wane na ko. ndeysaan xale bi dafa mën a bëre te wane na ko ndeysaan Talfa li ma jaaxal mooy 4 heures 4 heures lañ ko convoqué mu ñëw 18 heures Talfa mu ji fonk ko xam bu gañee fi mu koy yóbbu waaw mais dinañ ko dagg bala xaalisam non xaalisam moom jeex na day ameel CNG lii man maa la ko wax tey bul sonn bu demee dafa fekk dara nga ne da ko bàyyi ak lamb ji Sokh bu Ndaw da ko bàyyi dafa mel ni ku ko ragal bàyyi ko ak lamb ji boo gisee da ngaa indiwul dara Mbaye Balla lamb amati na mbetteel waaye xale bii di Talfa na ko gars yi bàyyi xel 5 combats 5 victoire te gis nga fi ko Sokh bu Ndaw egg ñoom ñaar xëccoo la woon kenn ku ne di bës sa morom mais tactile bu ndaw la rek boo xamante ni ku ci sa morom bàyyi rek ka ca des bu ko defee day gagné moo tax Sokh bu Ndaw démérité wul ndax bëri na li mu war a bëri ndax fa nu ko eggoon egg nañ fa mbër ba tàyyi kon Sokh bu Ndaw démérité wul dafa am bés yu lay def mbër waaw bis bii da cee bokk waaye moom bu mu fàtte ne Sokh bu Ndaw ni muy mujjee fii ci arène nationale dafa champion la daan champion la daan ko jël ak ni mu ko daanee Galas Mbaye moo ma def nii mooy nu bi borom dugg jag borom jag doomu siin am na lu mu la waa dimanche am na lu mu waaw et suba moom la ñuy sol ci lamb et jërëjëf mbokk téléspectateurs yu Bantamba TV combat bi doy na waar gis nga ni mu demee tey am na mbetteel Sokh bu Ndaw champion la tu es un grand champion dafa am bis yoo xamante ni moom moo lay def mbër il faut mu demee nii pour nga comprendre ndax ki nga doon bëreel du cuune Sokh bu Ndaw yow ak say supporters na ngeen fàttali ni yàggul dara ñëw nga fii ci arène nationale ànd ak ñoom nga bégal leen daan fi jël bu rëy avec la manière say supporters na seen xel dem ci loolu lamb moo demee nii ñaari victoire muy dugg waaye ndamay génn félicitations Talfa ñu ngi koy félicité bu baax a baax waaye di encouragé bu baax Sokh bu Ndaw xale nga lamb mi ngi ci sa kanam mën ngaa am lu ne lamb dese na la lu bari. mais Sokh bu Ndaw dafa yàkkamti lamb ji bu ko dogoo lamb ji dafa dis man damay mel dafa lamb ji da koo yenu dafa xeebu ko sax mais dafa yenu lamb ji lamb kenn du ko yenu même boo ko booy bi wëree ndomb bu mu génn foofu waroon na mën a ànd ak dal quoi mais ay erreur la rek mais yàlla baax na quoi yàlla du mbër yëpp ñoo ñu yëkkati kii xale bu ndaw la bu subaa na sangu ba set xëy suba teel dem géej entraîné xale la am na jom heure bu xewlee ñun waa Pikine yëpp dañuy bàyyi suñu yëpp ñëw. xale bu ndaw la champion la laa ma ngi si kanamam bi mooy deuxième défaitam te lii du dara ay champion la fi daan barki alxuraani xale bu ndaw la sunu morom la ñun laa ma ngi si kanamam day dem si kanam barki alxuraani karim champion la. man lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu